loi bu bees wàcc na finalement États-Unis d'Amérique fonctionnaires yi amatuñ droit utiliser application bi nga xamante ne moo di TikTok tey àjjuma le 6 janvier ma war la tënkal actualité yi nga xamante ne moo gën a fës ci journée bi. comme ni ma leen ko waxee ci introduction bi application bii nii di TikTok fonctionnaire yi nga xamante ne ñoo nekk États-Unis d'Amérique amatuñ droit di ko utiliser moo xam da nga nekk parti républicain wala parti démocratique ñoo ci bokk yem dañuy critiquer application bi même yemul ci ñooñu rek même président des États-Unis d'Amérique muy Joe Biden wax na ñi nga xamante ne ñoo nekk ci chambre des représentants ak Sénat bi ñu bañ a utiliser li nga xamante ne moo di application bii nii di TikTok député yi nga xamante ne ñoom la ñuy soog a fal ci chambre des représentants ak Sénat bu États-Unis d'Amérique ñi ngi tuumaal application bi nga xamante ne moo di TikTok ne chinois yi dañ koy utiliser pour di mën a espionner américains yi bu ñu jëlee information yi nga xamante ne moo tukkee ci NBC News wax nañ ne application bi nga xamante ne moo di TikTok ndaw ñi dañ koy utiliser moo xam góor wala jigéen te dafa am ay vidéo yoo xamante ne dañ koy fekk ci application bi te gone waru koo seetaan c'est-à-dire am na ci ay vidéo yoo xamante ne dafay teel lool ci gone gi mu di ko seetaan te vidéo yooyu noonu dañ koy fekk ci application bii nii di TikTok ba tey journal bi di wax ne waruñoo nangu benn yoon application bi nga xamante ne moo di TikTok wala ab application chinoise nekk application bi nga xamante ne moo ëpp doole ci biir États-Unis d'Amérique mais nag tuuma yi porte-parole application bi nga xamante ne moo di TikTok weddi na ko wax na ne gouvernement chinois bi contrôlé wut ni directement ni indirectement données yi nga xamante ne mooy jaar ci application bi mais nag loi yi nga xamante ne moom la ñuy waaj a voté ci chambre des représentants ak Sénat bu Amérique bokk na ci ñu wax application bi nga xamante ne moo di TikTok mu deñ ba set wicc ci entreprise bi nga xamante ne mooy ByteDance je pense que ne expliqué woon naa leen ko ci benn vidéo ma wax leen ne application bii nii di TikTok entreprise bii nii di ByteDance moo ko créé mais nag chambre des représentants loi yi nga xamante ne ñu ngi koy waaj a voté wax nañ ne bu fekkee application bi nga xamante ne moo di TikTok dafa bëgg a wéy di des di fonctionner ci dëkk bii nii États-Unis d'Amérique dafa war a génn ci entreprise bi nga xamante ne moo di ByteDance mais nag coow li ko gën a yokk ByteDance muy entreprise bi nga xamante ne moo créé TikTok dafa wax ne ci weer yi weesu dafa amoon ay employés TikTok yoo xamante ne dañoo duggoon ci ay données personnelles ay journalistes ba daanaka loolu juróon na polémique bu rëy biir États-Unis d'Amérique mais yemutoon Amérique kese même sax ci àdduna wërngal képp juróon na fi coow lu bëree bëri ba président France bi nga xamante ne moo di Emmanuel Macron wax na ne application bi nga xamante ne moo di TikTok dafay yàq ndaw ñi parce que jeunes yi dañ ciy passé temps bu bëree bëri ba tax na bi coow loolu weesoo TikTok dafa mujj di wër benn partenaire américain pour liggéey ak moom ngir coow li mën a wàññeeku mais nag wax nañ ne TikTok ak administration Joe Biden bi nga xamante ne mooy jiite actuellement ci États-Unis d'Amérique ñi ngi waxtaan ci ay accords stricts yoo xamante ne application bi daf ko war a respecter bu fekkee bëgg na wéy di continuer di fonctionner ci dëkk bi ni États-Unis d'Amérique mais nag négociation yooyu noonu ragal nañ ne du dem fenn parce que directeur FBI bi nga xamante ne moo di Christophe Wray dafa considérer application bi nga xamante ne moo di TikTok comme benn menace boo xamante ne dafa jëm ci américains yi ba tey Christophe Wray yokk ci ne application bi nga xamante ne moo di TikTok chinois yi wala boog gouvernement bu Chine bi am na capacité di ko contrôler te bu fekkee ne dafay jàllale vidéo du jàllale vidéo yi nga xamante ne dafay méngoo ak valeurs yi nga xamante ne moom la ñu samp ci dëkk bii ni di États-Unis d'Amérique mais nag li accusation yi di bari taxu TikTok dëggal ci benn mi ngi koy weddi mais yemu ci aussi wax na ne gouvernement chinois bi amuñu benn possibilité pour mën a contrôler données yi nga xamante ne mooy jàll ci application bi nga xamante ne moo di TikTok léegi mën nañoo passer ci actualité du jour dañ koy commencer ak interview bi nga xamante ne Ousmane Sonko seq na ko ak journaliste yu France 24 ak yu RFI wax nañ ci sujet yu bari nag mais bokk na ci sujet yi nga xamante ne dafa jëm ci relation internationale mais li nga xamante ne moom la leen Ousmane Sonko tontu rek mooy nous avons rien contre la France et contre aucun d'autre pays c'est-à-dire amul benn noono boo xamante ne dafa jóge ci ñun jëm ci dëkk bi nga xamante ne moo di France wala beneen dëkk ci àdduna bi wax na ne opposant bi nga xamante ne moo taxaw temm ne ngir soppi Sénégal ab opposant bu responsable en même temps aussi bu mën a am ay relation ak dëkk yu bari ci àdduna bi bokk na ci li nga xamante ne wax na ko ci aussi dafa bëgg ay traité ak ay accords yoo xamante ne dafay tegu ci dëgg c'est-à-dire accords yoo xamante ne gagnant lay doon mais du am kii dafay gagné kii di perte bu fekkee lu jëm ci wàllu marché public yi nga xamante ne dañ koy jox français yi aussi wax na ci nee na bu fekkee ne marché yi français yi ñoo ko gën a yoyoo ni beneen dëkk français yi lañ koy jox mais bu fekkee aussi beneen dëkk moo ko gën a yoyoo aussi dañ ko koy jox bu fekkee dañuy joxe marché yi nag duñu xool ci drapeau bi c'est-à-dire ba xam français wala du français mais dañuy xool ki nga xamante ne propos yi nga xamante ne moom la joxe moo gën a dëppoo ak intérêt sénégalais yi Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi wax na ne dafay porte plainte Adji Sarr ginnaaw bi troisième audio yi génnee Adji doon ci wax ne Fatoumata Ndiaye ak ñu mel ni ñoom jot nañ xaalis bu takko Adji yemul ci loolu mais wax na ne aussi moom ci boppam moo fekkee fi ñu koy joxee xaalis ba tax na Fatoumata Ndiaye weddi na wax jooju noonu mais yemu ca wax na ne dina ko porte plainte doomu Falaye Balde bii nii di Ama Balde dafa blessé blessure boo xamante ne daf koy téye ci lu toll ci ñaar fukki fan ak benn du mën a bëre ba tax na combat bi nga xamante ne moom la waroon a bëre le 5 février bii di ñëw dañ koy mujj annulé mu tolloo ak fi nga xamante ne foofu la ñuy tënkee actualité yi ma di leen jox dig daje incha allahu taala ba lundi di leen ñaanal weekendu jàmm